xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ki di Rim Aslem di akub jordanienne di rapporteuse spéciale bu Nations Unies yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci sàkkuteef waa Nations Unies jëmale ko ci loi d'amnistie bi nga xam ne amaloon nañ ko ci réewu Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. ci li ni mel kii di Rim Aslem ne waa Nations Unies seen sàkkuteef moom mooy ñu daal di abroger loi d'amnistie bi nga xam ne régime président Macky Sall amaloon na ko fi. ndax ne événement politique yu amoon ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 jàpp février 2024 ne dañ ko war a daal di saytu amal ci ay enquête andi ci ay leeral situer responsabilité yi ba képp ku ci laale woon amal akub ñaawteef ñu daal di jël daan yi nga xam ne dafa méngoog ñaawteef yooyee nga amoon ñu daal di koy teg sa ndodd. ndax ne ginnaaw ba événement yooyee di daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di dem ba février 2024 ne daa amoon ñu nekk ci réewu Sénégal yi nga xam ne dañ doon utiliser ay violence yi nga xam ne kenn mënu koo daal di natable ci ñaawteef. waaye tamit ne pour victimes yi ci seen wàllu bopp ak famille victime yi ne dañoo war a daal di amal ay enquête daal di leeral mbir moomee bu ko defee ñu daal di xam fu dëgg gi féetee ñu daal di situer responsabilité yi xam ñu coupable yi xam innocent yi ba noppi nag bu baale di am ñu soog koo amal ci réew mii di Sénégal. waaye ne ñoom seen sàkkuteef saa si tembare ci réewu Sénégal moom mooy loi d'amnistie bi ñu daal di ko fiy jëlee ba mu set wecc daal di amal ay enquête jëmale ko si ñu doon amal ay ñaawteef ci réewu Sénégal ci événement mars 2021 yi ba daal di jàpp événement février 2024 yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.